bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Baol TV ñu ngi leen di nuyu di ziar di leen jaajëfal ci topp yi. alhamdulilah ñëw ngeen seen ñaareelu jotaay bi ñu tuddee émission bi ñu tuddee jotaayu Baol bii mooy ñaareelu jotaay ci dalal suñu Xaadim Rasuul Jéey ñu na waxtaane suñu maam jooju ñuy wax Ceerno Souleymane Baal macha allah bokk ci magi réew mi waaye bokk ci mag ñi nga xamante ne bokk na ci mag ñi ndaw ñi gën a umpale macha allah te it wax dëgg yàlla mu liggéey lu bare ci diini ji macha allah kon sëriñ Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. sëriñ Sey ñu ngi lay ziar bu baax di ñaan yàlla mu defoon jàmm ak tawfeex di la gërëm ci déplacement yi ngeen def di dem fu ne ngir wuti loo xamee day jëriñ réew mi di jëriñ doomi réew mi di jëriñ jullit ñi ñëwoon ngeen fi jamono yële jàll ngir alxuraanul karim tey nga ñëwaat ci ñuy waxtaanee ju jëm ci wàllu Ceerno Souleymane Baal. Ceerno Souleymane Baal ku ne xam na ni ci magi réew mi la ci borom xam-xam réew mi la ci ñu baax ñi la woon waaye daa fekk ni bokk na ci ñi nga xam ñoo gën a néew histoire ci réew mi moom nag comme ni nga xamee ne Sénégal bu njëkk ay xaaj la woon boo boolee Sénégal gépp mi ngi aju woon ci empire Ghana comme ni ko ñenn ñi waxee bi ñëwee ba ci 11e siècle bi empire de Ghana daanoo empire Mali judduwaat boot Sénégal nga xam ne Sénégal empire bu masaana ñëw ci yooyu da nga koy yilifaale bi ñëwee ba empire Mali daanu empire Sangaay ñëw bootaale ba tey Sénégal léegi kon Sénégal booba mi ngi nekkoon ni ñu tuddee Jolof ginnaaw bi ne ba empire Sangaay yi daanu empire Jolof di dagg di génn ci la dagg taxaw empire am yilif Sénégal booba nag li ñuy wax Fuuta ci la bokkoon Fuuta Tooro Waalo Bawol Siin Saalum yooyu yëpp Kajoor ci empire Jolof la bokkoon avant Kajoor di daggaat ci Jolof léegi kon am na empire wala am na zone bu ñuy woowee Fuuta Tooro Fuuta nag du benn Fuuta am na fu ñuy wax Fuuta Tooro ak fu ñuy wax Fuuta Jalon ak fu ñuy wax Fuuta Masina boo demee ci téere Mouhamed Saïd Ba bi da ngay gis moo koy détail yu am solo Fuuta Masina moo nekk Mali Fuuta Jalon moo nekk ci Guinée Conakry waaye Fuuta Tooro moo nekk fii ci Sénégal Fuuta bu ñuy laaj fu mu nekkee neel mi ngi nekkee ci boori penku bi jëm soowu Sénégal jëm càmmoñu Sénégal chimal waaye féete Mauritanie ndeyjoor diggante Mauritanie ak Sénégal man nga ni Fuuta moo nekk foofu ci diggante bi maanaam dex gi moo leen xàjjale ñoom ñaar léegi nag ci cosaan dex googu Sénégal la bokk kon Sénégal ba boo jéggee dex gi dem Mauritanie lu bari foofu ci wet googu ci Fuuta la bokkoon waaye jamono yi colonisateur bi mooy colon yi français yi bi ñëwee fii ci seen colonisation bi ci lañ dagg génne Sénégal nii génne Mauritanie nii Fuuta ñu daggaale ko bi ñuy dagg waaye Fuuta moom daa laal ci Sénégal laal ci Mauritanie Fuuta nekk nag benn zone boo xamee ni ñi ëpp ñu fa dëkkoon ay jullit lañ ay jullit ñoo fa ëppoon ci gox boobu kañ dafa islam dugg nekkut a wax parce que borom xam ne nañ 11e siècle bi ñuy dat naan ci la dugg islam dugg ci zone bi ci Sénégal ñenn ñi di wax loolu ñëpp ànd ci Fuuta bi islam dugg foofu ne leen jiit na loolu kon bu ñu waxee islam kon 11e siècle la dugg Sénégal kon day mel ne kon loolu kiiwul day mel ne kon Fuuta bu dee dañuy wax ni islam jiit na fa 11e siècle bi kon day wane ni Fuuta islam yàgg na faa dugg day mel ni Fuuta islam yàgg na faa dugg léegi nag 11e siècle boobu ci la dawla murabituna yi wala murabitina yi commencé woon di def seen xamalaat yi ñu doon def jihaadiya di xeex ak wathani yi ne bi ci lañ daan le empire Ghana foofu nag ñu bëri di jàpp ne mooy Ghana gii ngeen dégg empire Ghana bi ñu ko waxee diggante Sénégal la ak Mauritanie ak Mali ak tuuti ci Niger maanaam daal ab ruq-ruqaan la bu ne ci diggal bii ñu di ko empire Ghana léegi nag foofu seen capitale mi ngi nekkoon Kumbi Saleh instant yi foofu ma nga Mauritanie kon moo lay wan ni kon Sénégal ak Mauritanie ak Mali
ñu bokkoon benn empire bu leen njabootoon ci benn gox ci kenn ku ne ci ñoom. empire Ghana boobu nag mi ngi daanu ci 11e siècle bi am na ñu ni dawla Mourabitine yooyu mooy mbooloo mu taxawoon àndoon na ku mel ne Youssouf Tachfine Abdoulaye Yassine ñooñu dañuy wax ni bokk nañ ci ñi daaneel empire Ghana donte yenn bindkat tubaab yi ñoom dañuy wax ni gëmuñu loolu ñoo jàpp ni maanaam empire Ghana maanaam dawla Mourabitine wala mbooloo Mourabitine mënuñu ko daaneel xaj na song nañ ko sonal ko nag ba ginnaaw ci la mujj jekkale ko daanu waaye nee ñoom jàpp ñu ñoo ko daaneel. léegi empire Ghana boobu kon islam bi muy ñëw bu dee dañ ko datee foofu bu dee mel ne Ghana amuluñu islam waaye leneen ñi borom xam ni saxal dañoo ni avant Mourabitine di ñëw Ghana empire Ghana islam ma nga foon xaj na nag melu woon benn ni mel ginnaaw bi waaye dañ ñëwoon mi ngi fa woon comme ni nga xamee ni Mourabitine yooyu jógee Mauritanie jógee Maroc seen dëkk na meloon nga xam ne amoon na islam waaye islaamu maam ceddo dong lay doon daal nit ñi xamuñu islam dëgg-dëgg yeewuñ ci miinuñu ko léegi ñu ni kon booba ñu doon xeex ñoom pour gën a yaatu islam tax bëgg nit ñi gën a xam islam gën koo jàng gën koo pratiquer loolu nag yaatu woon na Sénégal gi nga xam ne da ngay ñëw ci benn empire wala benn mamlaka boo xamee ni da ngay gis ni nit ñi ñi ngi dund diine ay jullit lañ waaye seen diine gi la yàlla xam ba léegi jamono ji sa day am ay nit ñoo xam ñi ngi dund diine waaye diine ji da ngay xam ne lii aaji na jubbantiwaat parce que day ànd ak ay xar fuufaak ànd ak xërëm ànd ak folklore ànd ak wax lu du kii ànd ak di bokkaale yàlla ànd ak yu bëree bëri léegi loolu taxoon nag bi ñu wax ne kon islam dugg na Fuuta avant empire Ghana mooy 11e siècle bi man avant Mourabitine laa bëgg a wax mooy avant 11e siècle bi kon day wan ni kon islam yàgg na Fuuta loolu day feeñ kon ci waa Fuuta yi en général boo doon xoolee rarement nga daje ku dëkk Fuuta laaj lu mu doon ñu ne du jullit kon la ëpp ñu fa dëkk ay jullit lañ te ñaar dañoo amoon xam-xam jàngoon ba nga xamee ni boo demee ci yenn bindkat yi dañuy wax ni maanaam am na ci xam-xam yoo xam ne ni mën nga ni Fuuta yi ñoo ko moomoon lu mel ni balaaga naxwu adab yooyu bindkat yi am na ñu wax ni daanaka xam-xam waa Fuuta la woon parce que dañ cee aayoon jekkoon ko yeneen xam-xam yi nag moo tasaaroon ñëpp bokk ci waaye yii moom ñoo gënoon a man léegi Fuuta googu nga xam islam yàgg na fa am ñu ni bokk na ci li tax islam gën faa dëgër mooy frontière gi ñu frontière ak Mauritanie yi mooy naar yi ñu ni xañ na loolu tax na te naar yi nekkoon ay jurit xañ na loolu tax islam gën faa dëgër njàng gën faa bëri moo tax njàngum qiraat yi ak njàngum riwaayaat warsi yi ak xafs yi ak wàllu maanaam bind rasm yooyu boo xoolee Fuuta ñi ko njëkk ci gox bi njëkk am ci lañ bokk ginnaaw fa la wàccee rogarat ñëw ci gox yu bëree bëri léegi nag Fuuta ñi fa dëkkee ay alpulaar lañ mooy tukkulóor pël man ngeen tukkulóor xeet la ci pël waaye am na beneen xeet bu fa nekkoon bëri nañ fa loolu ñoom it ñu wax soninke ginnaaw bi am nay wolof kon am nay wolof am nay soninke am na alpulaar bu ëpp nag waaye am na yeneen xeet yu ndondowaan yu fa nekk xëy na mën nañu bañ a bëri loolu dëkk la boo xamee ni wala gox la boo xamee ni ci Sénégal ñi fa dëkkoon li ëpp lu ñu doon def mooy dañ doon bay ñenn ñi dañuy bay ñenn ñi dañuy sàmm ñenn ñi dañuy bay ñenn ñi di sàmm ñeneen ñi gën a yëngu ci commerce la waaye nag ginnaaw bu mujj bi tukki mi bëri na fa lool parce que réew yu bëree bëri ci Afrique seeni doomi réew dañoo tàmbal di tukki dem bitim réew loolu tax na boo demee Fuuta bâtiment yu bëree bëri ak tabax yi yu bëree bëri ñenn ñi ay moodu ñoo ko fa def ñoo ko fa jëmmal comme ni amee njàmbur gi léegi nag Fuuta moomu nga xamee ni histoire am yàgg na dañuy wax ni lu tolloog juróomi nguur jaar nañ fa depuis 7e siècle ci 7e siècle bi ci juddug Insa lu mat juróomi nguur jaar nañ fa nga xam ni daanaka mën nga ni avant islam bi judd am na nguur yu fa taxawal waaye bokk na ci yi nga xamee ni daanaka ñoo fa mujj maanaam nga xam ne dañoo ci la Thierno Souleymane Baal jamono teg ñoom mooy yenn nguur yu mujj yi nga xam ne ay nguuru ceddo lañ nguur yooyu nag dañoo installé woon Fuuta xëy na amoon nañ tuuti diine waaye diine jëm mën naa bañ a mel nen ni comme ni ma ko waxee rek diine yu xaw a ànd ak ceddo lay doon diine joo xam ne ni daanaka
day am tuuti ay njaxas ak tuuti ay jàppal bàyyil fii. léegi nag bi yàlla dogalee ku ñuy wax Lam Taka daanaka bokk na ci nguur yu mujj ci nguur yi fa newoon ku ñuy wax Koli Tengala moo ko daaneel waaw Koli Tengala moo ko daaneel kooku nekkoon benn buur boo xamee ni ci maanaam 16e siècle bi ci la fa ñëwoon fexe ba daaneel nguur ga samp fa nguuru Dinayankobe waaw nguuru Dinayankobe nag moom la fa Thierno Souleymane Baal fekkante ci année 1527 ba 1770 daanaka mën nga ni ci 16e siècle bi ba ci 18e siècle bi kon nguur ko fa la toll. léegi nag 18e siècle bi nag ci la Thierno Souleymane Baal ñëw ànd ak borom xam-xam Fuuta yaat ñu baax ñi pour ñu jéem a taxawal lu ñuy wax empire wala lu ñu tuddee dawla al imam almaami yi mooy état almaami yi. léegi Thierno Souleymane Baal moom mooy kan mu nekk góor gu baax boo xamee ni histoire am lu nëpp la Sénégal fii ñu bëree bëri maanaam xamuñ histoire Thierno Souleymane Baal même gëstukat yi fi nekk sax di gëstu it pour ñu am ci lu leer Thierno Souleymane Baal yombul parce que liñ bind ci histoire am bëriwul benn dañ ko bindul wala ñu bind ko waaye maanaam denc ñu ko fenn wala ñu denc ko fenn mu réer wala ñu denc ko fenn ñun gisaguñ ko ba léegi waaye daal liñ fi gisagum ci mbind ci moom bëriwul moo tax daanaka wax ci moom lu jafe la waaye boo xoolee histoire u Sénégal ci làkku arab li fi mag ñi bind li fi des dañ xam ne moom ñu ngi fi li ci gën a sori ci ay at comme ni ko docteur Amir Samb waxee ci adabu Sénégal nee na mooy li Cheikh Omar Fouta Tall bind te Cheikh Omar yàggul 18e siècle fekkee moom mooy kii bi gën a wala jàpp 19 fekkee mooy ki nga xamee ni moom lim bind mooy gën a nekk moo gën a yàgg kon moo lay wan ne kon ñun suñu bind dafa réer ànd la ñaan bind pire ana yeneen yi kenn gisul loolu nag dañuy xam ni suñu zone bi ñu dëkkee benn ñu ni tubaab bi ñu ñëwee dañuy coloniser dafa lakkoon daara yu bëree te daara yi ñi fa nekkoon ay borom xam-xam lañ ay nit diine lañ ay sëriñ daara lañ li ñu daan jàng mooy arab ñooñu nag mën naa am bi ñu lakkee seen daara yi ak daw yi ñu doon daw déplacé wu ñenn ñi di suul seen i téere pour làq ko bu ñu leen reyee téere dee réer bu fekkee yow yaa am ay téere suul ko fenn ngir bëgg maanaam rawale ko ngay rawale sa bakkan yow di nëbbatu fenn fa ñu jàppale rey la léegi téere yow mu koy xamati say léegi yu mel noonu xëy na mën naa bëri yooyu dañ koy gaaral nii rek xañ ñi jàpp ni mën naa am moo tax mbind des manqué fi beneen bi it suuf suñu dëkkee dafa nekk suufu joor suufu joor bëri ban maanaam ak beeñ yëpp macha allah léegi genre yi suuf yu mel noonu taw bi dafay bëri te ku ne xam ne suñu gox yi daa bëri taw moo tax daanaka dafa fekk ay jeexital yu yàgg du yomb ndax jeexital boo xamee ni par exemple am na junni at nga gis ko Sénégal yombul wala boo am ñiin téeméeri at moo xam bâtiment la tabax la wala lu mu mën doon yombul xëy na boo demoon ci yenn réewu arab yi da ngay fekk benn xeer bu ñaan la xunt mi fa la yent bi nekkoon depuis ñaata at nañu fekk mu nekk amul changement parce que foofu zone bi ay xeer la te xeer moo gën a mën a denc xeer mën naa yàgg boo demee di yaru samu dañuy fekk mën nga ko ba léegi waaye ñun suñu maam yenn yi fañ dëkkoon boo ko ñëw doo fekk dara lu néew a néew xañ na joor bi ñu dëkkee taw bi di taw te taw fu muy taw di bëri bu yàggee suuf si day màgg buy màgg nag leneen ci ko suuf si day wàcc di digg xañ na loolu bokk na ci di tax suñu histoire yu bëree bëri réer waaye daal Thierno Souleymane Baal bokk na ci sax si yàlla yi nga xamee ni ñu màgg lañ ñu liggéey lu bëri ci réew mi lañ waaye koo xam ne dañ laa wax ni la taxawal na état islamique ba pare Sénégal yi xamuñu ko du doy war noonu te xam nga ne état islamique yombut taxawal surtout ginnaaw bi mu raafee nga xamee ni booba jamonoom daanaka mën nga ne ci 18e siècle bi te 18e siècle boo koy ab pare da ngay jàpp ni maanaam mi ngi tolloo ci ay juróom-ñaar at ci gàddaay gi wala maanaam fukkeelu at ci gàddaay gi waaw jàpp fukk ak benn léegi loolu boo xoolee day mel ne kon boobu mi ngi tombeek ay dawla abbasiya jàpp dawla osmaniya moment boobu nga xam ne islam mi ngi taxaw am doole fii am ay ceddo yi am doole lool ñu fexe ñoom ba taxawal seen dawla mu samp
ñuy toxal islam loolu nga jàmbaara ko man waaye coow mënu ko ñaara bi defuñu ko ci lu yomb nii rek xam ne am fuñu jaar ndax nguur lu ko daaneel sambaat fi beneen wàccaay wu yàgg lay doon ak xel yu ñor fi du dëgër looloo tax keroog bi Thierno Souleymane Baal bi mu juddoo dañuy wax ni mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Bodé moom Thierno Souleymane Baal yaayam wala papaam xam nañ ko xam nañ yaayam mi ngi tudd Maymuna Ummi Dieng waaw kooku mooy yaayam Maymuna Ummi Dieng bu dee papaam mi di ko wax Boubacar Ibrahima Ba dañuy wax ne ñoom Ba lañ santoon waaw dañuy wax ne ñoom Ba lañ santoon ci histoire dañuy wax ni moom pour ñu xam fi ñu juddoo exactement wala kañ la juddu yombul xëy na mën nañu wax dëkk bi mu juddoo waaye fan la juddoo exactement nekk na lu jafee xam parce que koo xamee ni sa histoire sax nit ñi mënuñu ko xam ñi ngi wër pour xam foo juddoo ñi ngi wër pour xam sa histoire yi waaye kan ak loo jot a def xamuñu ko loo jot a bind xamuñu ko kon xamaale sa judduwaay du yomb moo tax daanaka xam fi mu juddoo yombul waaye daal mi ngi judd ci famille boo xam ne ni famille bu baax lañ famille diine lañ famille islam lañ famille boo xam ne ñu ngi leen woowee famille Thierno Assou Sénégal comme ni ñu ko xamee dañoo yàgg di askanoo ci ay sëriñ nga ni man kat famille sëriñ laa pour le bon ni man baax naa ku set laa du ma doom yi leneen lu doom ju baax bu njëkk nag doo boo doomi ceddo nga dañuy xam ne moom da ngaa judd nii ndax ceddo mën naa këf nit léegi ànd ak moom nga am ci doom yaa ngi dégg waaye boo demoon famille sëriñ laa ñu ne ah ñi ñu set lañ dañoo takkante def lépp macha allah nangam léegi ñi fi daan ñëw na daal islam dañoo meloon noonu xam nañ ñu amoon doole waaye daawuñ këf di def yu bon te taxoon nag ñu dem ba mujj gi ñu naw leen naw goo xam ne dañuy wax ni ku bokk ci ñoom rek ku baax ngay doon léegi ceddo yi ñuy wax ñoom it nga xam ne ñoom it am nañu baaxoon ñi ca baax dañuy commencé di askanoo ci sëriñ yi war ni ñu doon diw ñoo bokk nangam ak nangam suñuy maam fii la bokk tax na yenn bindkat yi ci wàllu histoire dañuy wax loolu africains yi dañuy wax ne africains yi li ci ëpp seen histoire koo ci wax rek te bëgg a delloo histoire am ci yeneen ba ni moom mooy maamam wala mu delloo ko ci benn saxaaba wala nangam ñeneen ñi dañu ko jàppee faiblesse ñenn ñi jàppee ko bëgg ñu bëgg diine moo tax waaye li ngay xam rek foofu mooy bu ñu ñëwee mi ngi bokk ci famille bu ñuy wax Thierno Assou loolu ma lay wax ne famille diine la bokkoon waa famille diine la famille boo xam ne xamoon nañu ci mbaax ak famille boo xam ne xamoon nañu ci islam dañuy wax ne ba tey mi ngi bokk ci xeet bu ñuy wax Bakar Naabi mi ngi bokk ci benn batn la ci xabila bu ñuy wax Wataabi yooyu ay kii la ay xeet la wala ay néeg la yoo xamee ni dafa amoon ci alpulaar yi comme ni amee ci olof yi xam nga olof yi am na ay xeet am na ci biir xeet yi ba tey ay néeg ñu wax ci mi ngi bokk ci konjax ci seey la ci géej la ci miyooy la ci nangam xam naa yooyu suñ mën naam doon ko bàyyi xel waaye loolu amoon la te loolu dañ ci daan maanaam classé nit ñi boo nee man ba néeg nga bokk ñu ne ko sa yaay mooy kan ñu ne mooy diw kuy maam ñu ne nangam ñu ne yéen famille nangam ngeen bokk automatiquement dañuy xam yow sa jikko nu muy mel ku naqar deret ngay doon ku ñemee ngay doon ku ragal ngay doon ku am xel ngay doon ku baax ngay doon ku doy waar yëpp dañ ko am xàmmee léegi nag moom Thierno Souleymane yàlla dogal bi mu màggee commencé na jàng dañuy wax ni jàng na dëkkam ba sori ba man Alxuraan génn waat dem Mauritanie jàngi wax diggante Fouta ak Mauritanie comme ni ñu ko waxee léegi daanaka dafa jegeyantoo même Fouta sax ndox mi da koo xaaj ñaar kon diggante Fouta ak Mauritanie kon ñoom ñett dañoo jegeyantoo moo tax jàngi fa day yomb neen jàngi na fa bi mu fa jógee ci njàng ma daal di ñëwaat dem Fouta Jalon jàng fa dem Bundi jàng fa ñu ñëw Kajoor jàng na Kajoor fa te kon bare yëpp jàng na fa dem na Mauritanie ci Mohamed Fadel dem Kajoor dem Fouta Jalon dem Bundi yëpp jàng na fa dañuy wax ni waaye bi muy taxaw révolution boobu ca Fouta bi mu jàngee Mauritanie ba ñëw ci la dem Pire te ku ne xam ne ni Pire ab école bu mag la woon wala daara ju mag la woon joo xamee ni ay borom xam yu mag a mag ci réew mi ñu faan génnee ci xam-xam ñu mësaan a jógee foofu daanaka ku ñibbi da ngay ber sa daara ñaareel bi it ku fa daan jógee di ci ëpp da nga jàng ba am niveau boo xam da nga bind benn téere bàyyi fa loolu lépp nag histoire yi gisatuñ ko parce que réer nañu yenn yi lakk nañ ko yenn yi lay raxam doy na léegi bu fa jàngee ba jóge fa yàlla dogal dañuy wax ni ci la xamante ay kilifa diine yu bëree bëri
ndax doomi soxna ni fan daje di jàng moo xamante ne ñu bëri foofu ci la jéem a commencé di togg révolution bi ñu bëggoon a taxawal ca Fuuta pour daaneel nguuru Diyaan Koobe bi léegi nag bi ñu ñëwee foofu yàlla dogal na mu jóge fa dem Fuuta Jalon wax ak kilifa yi fa nekk ak doomi soxna yaa yëpp jëm leen a convaincre yëmul ci loola mu continuer jàll dem ci askanam borom xam yi fa nekkoon ak mbokkam yëpp ñu bëree bëri ci ñoom mu convaincre leen yëmul ci yooyu ba tey di continuer di convaincre xam nga kon lii ma la wax ne togg nañ ko mu ñor na tëbul rek moom ni damay daaneel nguur waaye wër na ñun jàpp ni ay bopp lañ ñoo xam ne buñ jugee mboolem dañ jug ànd ak ñoom mu wër benn par benn fu ne mu déplacé nga xam toog lu yàgg dugg ci àll bi doo xam fu mu nekk ndekete mi ngi wëri seex yeeg borom xam-xam yeeg kilifa yi ak ñu gëm diine yi bokk na ci yu mel noonu taxoon na tubaab bi jamonoom sëriñ bu mu déggul rek xamutu ci loo nekk rek doo am jàmm ci yow sëriñ bu mu dégg ñun yaa ngi ci àll bi sa law dal na wëri wala mu xam ci loo nekk yónnee la lettre fu ne mu kii fa ngir day bañ li gars yi doon def dam nañ njëkkee ni mër dugg ci àll bi doo xam fu mu nekk fekk na ma ngay wër àll bi dem ci famille yi dem ci dëkk yi di wax ak ñoom pour ñu préparer wu te àll bi tubaab bi du ko xam yaa ngi gën a xam àll bi nekk ci àll yoo xam ne lu ma fukki dëkk kër fay nekk wala nangam nga wax ak ñu wax ak ñeneen nangam ngay togg li ngay togg bu ñu ñëwoon mbooloo la ñu doon kenn du la àttal bi yàlla dogalee na Thierno Souleymane Baal continué ci noonu di convaincre ba mujj gi famille yu mag a mag commencé ko fekk si famille yu mag a mag commencé ko fekk si bi ñu ko fekk see nag moo xam ne léegi nag nguur gaan commencé wala mbooloo maa ngi commencé dëgër léegi lenn rek moo des mooy xaar moment bu baax waxtu bu baax pour ñu attaquer te boobu fekk na maanaam état Diyaan Koobe bi ñi commencé dina yaa Koobe bi mi ngi commencé di néew doole commencé di yoon njax amoon benn affaire bu fa amoon mu nañu wax muddu orma naar yi dañu ñëwoon imposé woon ko Fuuta yi ñu daan ko joxe muddu orma muddu wax nañ ko jël jox ko naar bi ñoom ñoo ko yóbbu pour ñoom genre orma la ak lu ñenn jox loo xam ne seen ñoo xam ne ñu ko tuddee woon léegi moom mu ne noonu loolu du yoon commencé ko dénoncé ñëpp ko xam bu kenn joxe loolu naar yi yéen gën a soxla loolu àll ci parce que daan mujj di bëri lool da ngay bay sa mbay jël ci lu bëri bëri tuddee ko muddu orma jox ko naar yi boo nekkee commerçant da ngay jël lu bëri jox leen boo nekkee borom jur noonu léegi nag loolu commencé woon moom ci la tàmbalee di ko dénoncé neen jàng na ci diine waaye xamul loolu bokk ci diine kon lii dañu leen exploité leen nax rek ñaareel bi ñii seen nawle lañ ay nitu diine lañ gaa waaye nag jubuñu buñ juboon duñ def lu mel nii nga xam ni Mauritanie yi ñëpp nekkuñu ay nit yu baax ñëpp nekkuñu it ay borom xam-xam ñëpp nekkuñu it ay nit ñu maanaam ay surofa kon am na fu ñu naan ñëw def ay tappale pour nax sénégalais yi loolu dafa continuer ba jamono yu mujj yi naar yàgg nañu Sénégal di nax sénégalais yi affaire sërif ak affaire nangam noonu la meloon Fuuta nag Thierno Souleymane Baal bokk na ci ñuy xeex loolu fii Sénégal jamono yu mujj yi am na ci sëriñ su commencé woon di bind lettre buuru Mauritanie maanaam président Mauritanie bi Mouawiya di ko dénoncé loolu naan ko yu mel noonu day ni naar yaa ngi Sénégal di woote ay sërif ak nangam dañ ñëw fii toroxal seen bopp wan ay sërif lañ kenn ko nekk te fekk na mu nekkoo sërif yàlla xam kon moo lay wan ni zahira la benn phénomène la bu amoon man gis naa naar boo xam ne toog naa moom mu ne ma borom pitik bii may jaayal sama patron mu ne mu ngi dëkk fii dëkk bi kenn xamu ko fi daanaka wala daanaka ñi gën a xeebu ci la bokk te nee na Sénégal lay dem ak ñëw bu ñëwee Sénégal nee na moom sërif la bu ñëwee Sénégal ñu aj ko ci kaw mu ne yoonam mujj bi muy ñëw indaal na ñaari sénégalais ñaari xale ñu ko jox pour mu jàngal leen ne comme donc man ko xale yàlla ñi ngi jàng mu ne mu jàngi lan ñi ngi fi ci di ñu sàmmal xam nañu def jaam te boo moytuwul sax mën nañu def ci xale yi loo xam ne duñ ñibbiwaat kon sénégalais yi war nañu yeewu foofu heureusement Thierno Souleymane Baal jamonoom xeex na loolu kon moo lay wax ni conscience am fi mu eggoon ci niveau léegi bi mu xeexee loolu li mu man jëm faa jëlee loolu fexe ba dajale mbooloo mi commencé convaincre leen ba ñëpp xam ne daal lii lu normal la mu xamal ne ni bu état yi fi nekk nag ñoo bàyyi dëkk bi mel nii yàqu gi nekk ci dëkk bi ceddo gi ñàkk njàngum diine bi oyofal diine ci li ko waral mooy nguur yi rek waaye li fekk ñun ñoo ngi jàngale te yoruñu nguur gi duñ mën a jëmmal liñ bëgg a jëmmal sëriñ bu waxal rek nga ne ko nga dëgg am nañ daara am nañu borom xam-xam am nañu ndong waaye dëkk bëri dafa yàqu lu tax mu yàqu parce que état bi dañ ko yoru te jàmbur ko yore kon Thierno Souleymane Baal jàmbaar la mi ngi convaincre di convaincre bi yàlla dogal mbooloo mu bëree bëri yoo xam ne ni ña nga seen i gox na toog
waaye ànd nañ ci xalaat bi bokk nañ ci mbooloo mi bokk nañ ci parti bi ci waxin lu ñuy xaar waxtu bu baax jot pour ñu fipp te moment boobu fekk na booba maanaam nguur ga ma ngay yoon njax di ñëw doole ñoom ay xëccoo seen biir bi ne ba ci jamono yu mujj yi nag ci la benn famille bu ñuy wax Sibikuliya bi ab giir la woon boo xam ne dañoo mën a xeex lool amoon ak njàmbarte ba état ba bu daan xeex sañ ci ñëw lay sukkandiku lu bëree bëri famille boobu na yàlla dogal Thierno Souleymane convaincu la ñu ànd ak moom xam nga kon bu ngi feeñ ñu xëy suba rek déclaré révolution bi fu ne rek yëngu état ba di xeex ba mënu dara dëkk daa ngay xeex fee ñi ngay xeex fu mu yónnee ay gaa yi di xeex comme ni amee jamono yi rek fu ne di yëngu nee nañ keroog li tubaab yi bind ñoom dafa faatu mat na ay junni ñoom dañuy révolution bu métti la woon bakkan tuur waaye tubaab yi di bind ay français waaye ñoom seen révolution moo gën a métti révolution yëpp parce que ñoom moom ay téeméeri junni dañuy faatu ñu bëri ñu faatu seen révolution France ñu daa taxaw kon Thierno Souleymane bi mu defee révolution boobu ba yàlla dogal mu sampu maanaam dawla bi ndeysaan moom guddul fan dañ caa teg tuuti rek mu daal di gaañu moom am nañu ne mi ngi gaañ 1776 kon xam nga ni kon guddul fan waaw guddul fan par rapport ak koo xam ni yaa ngi ci 18e siècle bi ci nga juddu kon boo faatoo ci 1776 yooyu jàpp côté yooyu day mel ni kon âge bu guddul fan lool waaw kon bi mu faatoo nag il faut mbir mi continuer waaye heureusement moom dafa teg ay mbir yoo xam ne da koo tëral wane léegi na état bi continuer ci noonu bokk na ci première charte yi mu waxoon mu ne ki ngeen di tànn mu nekk njiit boobu moo fi nekk maa ngi fi wala maa ngi faatu waaye ki ngeen di tànn muy nekk njiit na nekk nit koo xam ne nit na nekk góor bu mu nekk jigéen na nekk boroom xam-xam bu mu nekk ku jàngul jaahil na nekk ku am yërmande waaye bu mu nekk soxor xool baat yu am solo yi na nekk góor bu mu nekk jigéen na nekk boroom xam-xam waaye bu mu nekk jaahil mu ne na nekk ku am yërmande koo xam dana gis dara yërëm ko xol bi am na yërmande da gis da nga am problème mu yërëm la waaye bu mu nekk ku soxor koo xam ne du yërëm kenn na nekk ku xarañ xakiim ku am xarañ téef nga xam daal mën nay wax ak yow xam lu muy lijjante mbir yi ci secret waaye na nekk sharif mooy jubluñ ci nga nekk ku bokk ci yeneen ti wala nangam waaye sharif yi ñu jublu mooy ku tedd ku baax koo xam ne jombale nga sa bopp yenn yi dégg nga mu ne ñaareel bu mu nekk koo xam ne nii day wut alal àdduna point bu am solo boobu jamono yi ñu toll ñun suñu nguur yi li seen problème mooy lii maanaam kii mi ngi politique ñaar la bëgg pal ak alalu àdduna mu ne nag ki ngeen fal xool leen ku baax xool leen histoire am bu mu bëgg pal bu mu bëgg alalu àdduna moo tax Seydina Omar daan xool lool ci gars yi masaana fal tey dana xool situation ni sa néeg nu mu mel xool sa kër nu mu mel bu xëyee suba wala falee ba nga am weer ñetti weer ñeent un an mu ne salaamaaleykum sa kër ba ñëw ko naan xii ñu bëri fekk na xam ne lu nga xool ba xam sa kër changé wala changé wul parce que moo lay fay salaire xam ne li mu fay ñaata la yi nga lii bu ko état yi doon def kenn du sàcc alalu réew mi waaye président bi du dem kër kenn moom lañuy fekk këram rek te yow kii ñëw dina fekk sa kër di deedeeloo boo demoon këram yi ngi mel ne panaan fan la jëlee xaalis boobu mu ni kon bu mu nekk koo xamee day wut alalu àdduna dégg nga di cee teg sa daan alalu àdduna ji nga xam day jeex bu mu nekk ko koy wuti ngir jëmmam wala bu koy wutal ngir ay doom kon premier point baa ngi wala point bu am solo boobu nga xam ne daanaka indi na critères yëpp mu teg ci ba tey daan ni saa boo leen gisee benn imam ci imam yi ñu fal mu commencé di yore alal ju bëri commencé di doxal nguur gi doxal goo xamee ni da koo teg ci doxalu boppam maanaam yëfi boppam nga gis ko ba tey lépp mu def ko nguuram lépp mu teg ko ci affaire famille mu ni boobaa daaneel leen ko kon révolution bi mu waxoon ba tey révolution baa ngi tege kon bu mu fay xaar leen ne rek ku la gisaat mu nekkaat fi kii rek daaneel leen ko daal tegaat ci ni xeex leen ak moom ba jëlee ko fi bu fekkee nag wax ngeen ak moom ba mu bañ dégg nga sart boobu léegi nag wax ak moom jéem koo convaincre pour mu dellu ginnaaw bu delloo ginnaaw alhamdulilah bu dellu ginnaaw mu ne xeex leen ak moom ba jëlee ko fi kon li fekk jëlewuñ ko fa buñ bàyyi dañ xeex ak moom mu daan waat nii fexe leen loo leen man bu leen nangu baay doom doonu baay papa yaay doom fexe leen bu mu am ci réew mi lii kañ la jamono 1700 yi nga xam ne avant tubaab yi dañuy coloniser ñun
te lii sax daanaka mën nga ni moo jiitu tubaab yi di am seen démocratie kon ñun suñu maam mi ngi doon wax lu mel nii kon ñun démocratie yàgg na ci ñun te yàgg nañ koo xam mu ni fexe leen boobu bàyyi bu mu donn doom bu mu donn bàyyi lu ñuy bañ mooy demoon ci mën a nguur yi rek Kajoor gépp seen i doom doon donante te rayante di fa am Saalum noonu Bawol noonu Waalo noonu mu jigi doom ji dana doon fekk doom ji baaxul doom dana doon fekk jàngul loolu yi mu doon bañ ci nguur gi moo am sëriñ si léegi da ngay seen sëriñ boo xam ne day doon bàyyam te jàngul te sëriñ nga doon diine te xamoo ko loo fay doon yow barke ba ak naxaat loolu ma dugal sëriñ su bëri affaire mystique sa bàyyi di nga ko def woon xam-xam ma santum nit ñi wër ko muy jàngale parce que nit ñi xooluñu jëmm ji waaye nit ñi moom la ñuy xool xam-xam géeg baax gi tey nekk fi nga bëgg a incarner mbooloo moom mun a def xool amoo foo jëm te jàngoo nga ne léegi naa dem wuti ay xaru fuufa mu neexee mu naqale naa téye ci kër gi léegi kon Thierno Souleymane Baal teel naa résoudre problème boobu mu tegaat ci ni fexe leen ba it ngeen sax ci benn affaire mooy ñett yi ki ngeen tànn na koy am na nekk koy liggéey ginnaaw bu nekkee góor am xam-xam na nekk koy liggéey xoolal baat bu amaat solo boobu maanaam kon bu tànn njiit loo xamee ni amul benn métier waaye xoolal ko xam amoon na métier di liggéey nga tànn ko nga xam ni boobu même nguur gi bu ko li mu koy fay bu ko doy di liggéeyam dana ci mën a doxal boppam waaye bu fekkee ko xam ne dafa mel ne la yàlla xam ne yor benn métier ma ngay wër fii léeg-léeg muy bu lijjanti fii boo ko joxee nguur day lekk rek dégg nga waaw mu tegaat beneen affaire bu am solo mooy wàllu bodd kër te xeet Thierno Souleymane jàmbar la mu ni bu leen tànn njiit tënk ko ci aw xeet wala ci ab gox bu mu dëkk mu ni tànn leen njiit ka baax rek dañuy wax ne jamono jëlee woon na fi xeetu li ñaan kaste yi mooy xeetu comme ñaan kii géwal la kii ràbb la kii ñeeño la wala maanaam kii dañ ko xeeb kii gor la kii géer la kii jaam la yéen yooyu dafa ko jëlee woon moom am na ñu ni santam boobu ñu wax baal sax ci loolu la jëlee parce que ba ay buur lañ fa woon ñoom daan yor affaire ceddo mu ne pour ñu ba génnee yëpp nañ jël baal ñëpp ñu si bokk am ko ñax ñu ni baal tax na mujj gi xeet woo nekkat xeet woo gën donc ku fa ñëw sant baara ñu fii tànneef la ku def loolu mën maasal na ñëpp bi nekk benn ñëpp takkante léegi li manqué woon fii dana mën ko fee li matoon fii dana dem de jàll fee loolu solution bu am solo la kon buñ ko tënk ci askan buñ ko tënk it ci benn ruq bu muy nekk mu daal yi ba tey fonde leen nguur gi di ko teg ci kaw man-man maanaam bu leen wax ni diw mi jàng na am na xam-xam baax na doomi nangam la wala famille nangam la wala maanaam daal am na lépp daal mi ngi liggéey ba tax ngeen jox ko nguur gi déedéet dina xool leen ba xam mën na li nga ko bëgg a jox wala mënu ko mbokk yi juróom-ñaari sart yi état bu ko appliqué meilleur état yi doon meilleur état yàlla dogal ndeysaan nekkaan yooyu ci dañ continuer bi mu demee ba mu daal di moom faatu dañuy tabb ñoom it bàyyi nañ xel loolu góorgóorlu nañ ba génnuñu wax yooyu mu leen waxoon di ko sàmmanteeg seen kéemtulaay kattan ba tabb ko ñoom Abdul Xaadir Kan Thierno Abdul Xaadir Kan moo tax dañuy wax ni Thierno Souleymane Baal li catam rek mooy gaaw a gaañu ba fond li ni fondi ba mu taxaw rek mu dem bàyyi leen moo tax Thierno keroog bi Cheikh Omar di woo waa Fouta pour ñu jàppale ko jihaad bi dañ leen seen maam Thierno Souleymane xeexkat la woon kon yéen a ngeen nekk xeexkat xeexal islam dana way di leen ko yónnee pour xërtal waa dëkk bi ñu ñëw fekk si ko waaw mujj gi tubaab bi daan def di vérifier ci àll dëkk bi kan mooy dem kër ci Cheikh Omar nit ñi ñaan gàndaay di jógee seen dëkk yi dem seen wuy ci Cheikh Omar ci àll bi léegi ñu ne Cheikh Omar ma nga Mali ñu dem foofu bu ñëwee formé wu ànd ak moom jihaad bi mujj tubaab bi mbokk Cheikh Omar lu ko ñu dëkk Fouta fu mu wàcc Kajoor wala Njàmbur dana yónnee ay ndawam ñu vérifier xool ba xam mu sóobu wala ku leen recevoir sax ñun la jihadiste nga terroriste nga commencé la attaqué sonal la jàpp la di la enquête fii yàgg na fi léegi taxoon mujj gi maanaam ñu ba dañuy daw njaboot Cheikh Omar bi ñu nangoo jaxasoo ñoom même ay taalibeem sax bu ñeen xamee wala nga dëkk Fouta sax ñuy moytu surtout waa Njàmbur yi kon ñi ngi fexe ba def benn dig seen diggante yaa ngi dégg yàlla dogal bi Cheikh Abdou Khadir moomu ndeysaan yore nguur gi kan
bokkut ak Thierno Souleymane Baal famille ak kii mi ngi sant Ba kii sant Kam waaye dañoo tànn ba gis ni yàlla na ko jox ko yàlla dogal mu commencé doxal bi ñuy doxal nag di doxal dem ba mu yàgg nag ci année 1800 yi ndeysaan affaire yi loolu nguur goo gis muy taxaw nag di commencé waat di am problème ndax it nit ñu ko fondé la fañ jaar ba fondé ko ñee ñëw ginnaawam du ñu xam loolu moo tax tubaab yi amoon nañu problème boobu di ko waxtaane ñoom dañoo gis ni yow mii borom alal ni nga mën a téye sa alal say doom ni nga mën a téye yow mi am nguur ni nga fexe ba am nguur say doom ni nga ko xam ni nga mën a téye loolu de même ba ci buuru Màkka yeeg maanaam famille yëpp dañuy am problème boobu maanaam problème mu nu may fexe ba sama njaboot mën a téye lii dañuy wax ni imaaraat dañuy daan jël seen doom yi dañuy waat ci àll bi leen sonal leen jàngal ay xeeti njam ak ay xeeti rëbb yu métti yooyu pour bëgg seen doom yi mel na ñoom xam nañu mën a téye affaire bi waaye ku yaru ci biir kër gi yaru ci biir mu neex xamul du lu neex xamul du wax fattu si njox ko day jàpp ne affaire ni day continuer loolu nag commencé rogalaat bari ci nguur googa Thierno Souleymane dem na Thierno Abdou Khadir dem na gars yi commencé nañ dem léegi lan moo ko des mooy nguur goo xamee ni nguuru xëccoo léeg-léeg kii falu kii ñuy fale léegi mu amoon benn laj na boo xam ne dañ ko tegoon muy laj na du suuraa kuréel boo xamee ni ñoom ñooy tabbu njiit léegi kuréel boobu dañoo dem mu yàgg Thierno Souleymane ñoo fi tegoon Thierno Abdou Khadir ñu bàyyi ko fi ñu dem mu yàgg kuréel boobu commencé nag di jàdd yoon dem ba ñi ñu fay tabbu pour ñu war a tabbu ñi di mu ne mu nekk benn xeet benn famille ñooñu nag commencé léeg-léeg bu ma bëggee ñu tabb ma lay neexal yow ci suuf nga bu ñëwee ci mbooloo nga jàppale ma ni ma diw laa bëgg a tabb kenn man diw laa bëgg a tabb loolu indi woon na ay tensions yu bëree ci fin bi ay xeex yu méttee léegi nag noonu la nizam bi demee di dem ba jàpp 19e siècle bi tubaab bi ñëwee ba sentir ni boobu mi ngi tubaab baa ngi yeeru gaa yi boobu dafa ñëw ci dëkk bi rek ni commerce lay moo ko tax a jóg duggul ci xeex duggul ci dara nekk installé Saint-Louis waaye gaayam yi ngi dugg ci biir dëkk bi di jënd ay ñu tuddee saxati ay daakaandee ki yu ma xamul yooyu du nañu wut ko ci àll bi fekk na li ñu wut lépp ñu ngi yeeru di xool nu gaa yi dundee ñëwee ba sentir xam ni kat ñii am nañ ay problème seen biir jëflante ñoom lu bëree bëri bind seen rapport war di xam lii xew Fuuta xam ni kat almaam yi seen nguur ga amoon na doole waaye léegi mi ngi yoon jax te nguur ga diire na daanaka lu tolloog siècle dégg loolu lu tolloog siècle daanaka mat na ko waaw léegi nag boobu nee ba yëg ni kat mi ngi yoon jax na ci lañ tàmbali ñoom it attaqué leen sonal leen attaques yi jóge fii yi attaques yi jóge fee ñu nekk dina sonal te mujj nguur commencé yoon jax di daanu noonu la nguur kooku daanu kon daal ci gàttal Thierno Souleymane Baal histoire am booy wax histoire almaami ngay wax parce que moom histoire am luñ ci bind nii lu bëri loo mën a wax jëmmam bëriwul wax nañ daal ni ku amoon taxawaay la waaw ku amoon taxawaay la mais it ku amoon caractère la boo gisee jëmm ci wax nañ loolu it am na ñuy bakkan bi it am na nu meloon noo xamee ni du nekkuloon lu naturel xëy na da koo judduwaale wala dara waaye daal wax nañ ci moom yooyu wax nañ ci moom it nii teen bu kii lay am daal ku ñemee coono daal ko xam ne da nga xam ne kii ku dëgër la waaw loolu yi wax nañ ko lu mel noonu la ñu wax ci Cheikh Omar ba tey waaye ku la xam daal ci gàttal noonu la almaami di ñaan dawlatu almaami fondé woo taxaw Thierno Souleymane Baal taxawal ko histoire yooyu ñu jaar ci dem ba bu ñu doon dugg nag histoire almaami day gudd parce que seen guerre yi seen biir ak seen xeex yaag yooyu ak yi ñu jot a def bëri na lool waaye daal fexe nañ ba ca Fuuta dëkk yu mag yu ne ñu def fa jàkk jumaa ju mag ba fi may waxee Fuuta boo fa demoon dangay fekk loolu ci dëkk yu mag yi dangay fekk jumaa ji dañ ko rëdd yoo xamee ni boo jubee ci buntu dëkk ba yaakaaru jumaa ji nga xam ne dëkk yu mag yëpp dañ ko def ci plan boo xamee ni macha allah ñu defaale fa ay centre yoo xamee ni bu njëkk ay sëriñ daara ak borom xam dañu fay teg ñu jàngal waa dëkk nga xam ne dëkk yëpp dañuy fexe ba teg fa ñu mag dëkk yu ndaw ndawaan yi sax dañuy fexe ba boole leen koo xam ne ci ñoom la ñuy dem mu leen di jàngal borom xam bi nekk ci àll bu moom it te fa mu nekk soxlawuñ ko ñu indi ko ci biir taax bi jox ko mu jàngale fenn boole ko nit ñi kon loolu yëpp ay liggéey la yoo xam ne def nañ ko fexe ba koom-koom bi ñu doon ko yokk mbay meeg dañuy jëlee ci mbay meeg yi maanaam impôt yi yëpp ñu defaraat ba dëkk ba commencé di jaar yoon waaye malheureusement loo gis mu taxaw rek cet mën a càdduku ba mujjantal mu kii waaye daal Thierno Souleymane Baal gàcce ngaalaama ci xeex bi mu xeex ba taxawal islam samp ko foofu ci Fuuta dañuy wax ni bokk na ci ñu gën a tax doori Fuuta yi am ñàkk rarement ngay gis kuñ juddoo Fuuta yaroo fa te jàngul alxuraan ñaareel bi xam-xam yu bëree bëri ci ñoom la amoon boo demee ci Zuhuru Basatin
Cheikh Moussa Camara da ko fay wax seen jamono ñoom ñàng mi daanaka dañ ko demoon mujj dañ koy spécialisé wu ñi seen sëriñ boo xam ne risaala dong lay jàngale risaala donc moom du jàngal leneen lu ci risaala ku ñëw ci moom risaala waaye day mën risaala mën ko xam day jéggi dayo risaala bi mu koy mënee day jéggi dayo ba ñëpp moom la ñuy wut ci risaala nga dem ci koo xamee ni xalil lay man ay awal bi rek xaaj njëkk bi moom lay maîtriser ba nga xam ne ku jàng la wër ci mu nga dem boo fekk doo nga yaa ngi koy wër la wër rek lañuy jàng xaaj njëkk bi am kenn koo xam ne xaaj ñaareel lay jàngale ak koo xam ne naxwu lay jàngale loolu moo lay wane niveau bi ñu amoon ci wàllu xam-xam te niveau bi ñu amoon ci wàllu mbaax beneen bi it dañoo gëmul xeex jihaad Cheikh Moussa Camara day wax nii bokk na ci ñi daan waxee dañ naan diw de am na xam-xam loolu baax na lool comme nangam lenn lañ mën a wutale mooy xare kee xeex na te xeexul par exemple dañoo naan Moussa Camara de ak am xam-xam li ko wutale si Thierno Cheikh Omar mooy Cheikh Omar dafa jëloon ngànnaay xamala silah loolu dafa bokkoon seen bàkk ñoom maanaam diw jël na ngànnaay ak diw jëlu ngànnaay loolu dañ différence lay doon ci yow waaw diw mi jël ngànnaay xeex moo gën a féete kaw ki jëlu ngànnaay waaw dañ naan diw moom masha Allah diw moom daanaka jot na diw rek lenn la ko diw rawee mooy xamla silah waaw kon moo lay wax ni kon amoon nañu aqida jihaadiya bu doy waar taxoon tubaab bàyyi woon leen xel ragaloon leen doonte nag Cheikh Moussa Camara ci téere boobu day delloowaat xeex googu mu ne loolu nature la ci ñoom fulaani yéene yi ne seen nature ci àll yi lañ daan nekk di xeex ak di kii moo tax ku leen waat ci lu mel noonu dañ ci sawar moo tax moom neen loolu nature la ci moom ala ko laan daal bu ñuy wax ci almaan yi seen dawla bi yàgg na lool te yàgg naa liggéey te ku ne xam na ni depuis 18e siècle ba 19e siècle loolu siècle la daanaka bu manqué tuuti rek ci ay at wala mu kii ko waaw léegi loolu ko taxawal di ci góorgóor ci lislaam ba jamono tubaab bi mooy doog a daanu moo lay wan ni kon jàmbaar la léegi nag loolu dañ ci war tirer ay leçons te xam ni mën ngaa bëgg lu baax yow taxawal ko ci lu baax waaye njaboot gi am na nuy demee rek ñu yàqat ko dal na sëriñ su bëri fii Sénégal li ngay fondé sonn ci lool waaye da ngay jógee tuuti rek keneen ñëw bombardé lépp léegi loolu li ko indi ci Afrique li ma jàpp mooy masala ñu ñoo mën a masala trop dañuy fekk loo xamee ni kenn du ko masala di ci masala noo diw nangam la dafa juum rek nangam fekk na yow dañu woon taxaw nii waaw moo tax Samori Touré bi doom ji ñëwee tubaab bi formé ko def ci moom ay xam-xamu tubaab yi yee ko ci mu dem Europe nga ñëw ci dëkk bi commencé naan sama papa daal li muy woote nangam waaye dëkk bi naan doomi kii la xëy na raay mii ne ko nekk mu ne dee dañ koy rey kii day xeex islam xoolal mayu ko fa laxasa muy noppul doom ji pour moom baam du ko def dara mu woo ko ci penc bi ñëw mu yeew ko ñaan lu góor gi def ni mu ne sama doom li ñuy wax yéefar di ko wax moom lay wax te sama doom la kon li ñu def yéefar lañ koy def daa dagg baat bi nga xam ne góor gi fowul kon loolu dafa yàgg am kon yàlla ñu yàlla may dégg topp sëñ ñu ngi lay ziar baax di la gërëm ci émission yi ngeen def am na solo lool wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatulah. macha allah Cheikh Xarim ñu ngi rafetlu waxtaan bi am na solo. te tënk nga ko ci lu bari. nga tënk ko ci jamono bu gàtt. yàlla fay la yow. nekk na tamit lu am solo loo xamante ni.